politique. donc kenn du lekk du kese na xoli béy. waxtaan ngeen daal. waaw waxtaan nañu vraiment pour man ak sama numéro 2. waxtaan nañu. parce que vraiment aussi man dama fas yéene soobu ci biir bu baax nag. ba mu yëg ko moom sax yëg na mais ba mu yëg ko bu baax. parce que aussi vision bi mu jël te ñu bokk gis-gis boobu dama neex. parce que bëgg naa bu ñu fayee suñu 4 milliards yi ñu lebal ñu jëlaat yeneen Mbour fees ak ay tëli grand xam nga 30 mètres bu ne daañ ko tëli commencé ñu ci bëri yàgg pare nañ mais axe yi fekki 30 mètres yi man dama bëgg ñu tëliwaat ko sànq maa ngi wax ci conseil municipal da nga ne la route Père Henri Gravran te yoon boobu motul sax 50 mètres moom la yi ñu tëli ma ne ko tëli woon nañ ko xanaa kay nga defaraat ko te léegi comme Henri Gravran le prêtre là moo ñu may le centre laboratoire bële na tëli bi yegg ba ca moom loolu mooy ëpp gis-gis dans le milieu catholique que dans notre milieu parce que du affaire religion sax mais ñooñu dañ ciy gis seen bopp heureusement que moom itam dina tëli ba ca cimetière catholique yi parce que bu ñu doon dem aussi dañuy am toujours ay secours ay xam nga ngiroo si yoon bi am sax lu muy dundal ci dialogue islamo-chrétien en même temps aussi cohabitation bi osmose bi yëpp gën a neex gën a ratax mu ne lii de Henri Gravran laa ko tuddi mu bañ a doon portion bu ndaw bu portion bu gudd au moins mot na lu ëpp bu matul kilomètre itam kii na te comme on a 16 kilomètres de route yoo xam ne laala guñu ko sax donc mun na ko cee def loolu waxtaan nañ ci ak moom tey ci conseil bi vraiment comme dañuy kii budget bi voté guñu ko loolu kii la rek donc ragal naa mu mun ko cee dugal. ok kon su ma la déggee daal coalition bi waxtaan ngeen ak say principe waxtaan nga ak sa gis-gis. ak li nga xamante ne nii fa nga nekkoon. bëgg nga am position bu gën a confortable mais lépp dafay méngoo aussi ci àndandoo bi ngeen di àndandoo ci loolu mais est-ce que duñu tiit ci bu ñuy séddoo toujours ndax bu ñuy ut coow du am mais bu ñu demee ba am en général dañuy gis ni parfois dinay tiitoo ci loolu ma loolu tiitaluma loolu ak politique moo ànd loolu moom ak politique moo ànd xëy na dina am ñoo xam ne jaral na leen lu ne waaye man daal li ma bëgg mooy na Mbour baax mais affaire séddoo moom du ñàkk parce que ñi ànd ak moom dañoo bëri 20 parti ànd nañu ak moom loolu du ñàkk mais du affaire maire affaire adjoint affaire loolu doo nga fa ne non y a d'autres choses boo bëggee liggéeyal sa dëkk am na lu bëri loo xam ne mën nga si jàppate liggéey. waaw ndax xam nga soo xoolee par essence dañuy gis ni que les politiciens pour nga gis ci ñu am cette dose de patriotisme. ba nga xamante ne nii dañuy fàtte sax seen bopp pour jiital. intérêt askan bi dañuy gis ni que généralement bariwul lu muy am. est-ce que loolu yëpp ci seen biir négociation yeeg yooyu bàyyi ngeen ci xel. ah man ci sama bopp. xam naa mun naa waxal sama bopp. man bàyyi naa ci xel man intérêt parti intérêt. coalition bi ak coalition bi gagné. d'abord na coalition bi gagné balaa nga xëccoo di ab poste. na coalition bi gagné bu gagné ñu def intérêt Mbour à l'avance. ñu jiital ko liggéey ba nga xam ne bu ñu la falee bii yoon beneen yoon bu ñëwaat ñu toogaat ak ñu fal ñu mais boo jiitalee sa intérêt nañ ma def lii nañ ma def laa te boo ñu la defee loolu sax doo liggéey duñ la gis. jarul ñu la fay def jarul ñu la fay def mais léegi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy wàllu éducation Mbour ak fi mu toll comme ni nga ko waxee sur le plan démographique. Mbour ak fi mu toll sur le plan économique ak li muy représenté ci Sénégal. bu ñu gisee ni que am réew tam pour mu dox njàng mi. daf ci am solo ci seen politique yi ngeen am ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel loo xamante ni yaakaar nga ni que bés bu ngeen amee li ngeen bëgg dina am njëriñ. waaw ndaxte xam na fi ñu fekkoon Mbour. amoon ay abri provisoire. ok mais léegi day gisatuma benn abri provisoire donc ñu ngi jàppale xale yi aussi si njàng mi. bu loolu waxee mooy école bi ci nekk maire def na fa 12 toilettes école yi yëpp bu nekk léegi am ngay toilette xale yi amuñu woon toilette te loolu ci la bokk aussi parce que aussi booy jàng bëgg a amoo foo jëm c'est un problème donc loolu mu ngi si te ren ñi maye nañu 32,5 millions ci ay matériel scolaire rien que matériel scolaire maye nañ ko vraiment ci njàngale bi moom mu ngi siy def lu mu mën mu ngi siy def. ok mais nemmeeku nañu aussi tam ni que Mbour bu nawetee. daanaka bu nee la bii mooy 3e plus grande ville au Sénégal boo fi ñëwee xar kanam bi mi am du méngoo ak rang boobu noonu ci fànn boobu noonu lu ngeen ci. mooy infrastructure yi ñuy def rek looloo waral suñu bor yi ñuy leb pour
defar tali bi ci nekk defar na tali boo xam ne day ànd ak assainissement boo jëlee la route la bu jëm Espagne defar nañ ko ba mu yegg presque te assainissement maa ngi ciy topp ak éclairage bi foofu moo gënoon a nekk numéro 1 deuxième bi mooy wuti pàkk Lawbe boobu day fees boobu wax nañ ci ak moom mu bànd ak assainissement xam nga ci la route Henri Gravran boobu buy romb kon tali bu ñuy defar day ànd ak assainissement ak éclairage am donc loolu laa lay wax ne 30 mètres bu ne ña ngi koy tali mu ànd ak éclairage ak assainissement bu yooyu pare ñu ñëw ci route secondaire yi éclairage assainissement defe naa bu boobaa bu Mbour dina jekk loolu. Mbour dina jekk ok ci côté sécurité aussi nemmeeku nañ ñi ba léegi njaw xaw naa desu xambit nag. ndax à chaque fois nga dégg fi yenn agression yi. ak yu ni mel te xëy na bu tali yaatoo. lamp yi leer sécurité ci fànn boobu aussi loolu ci nekk seen programme. sécurité bi defe naa nag il faut population yi di collaborer. parce que police naam am nañu ñaari police vraiment macha allah beneen bi man bu ma fekk Sénat ba ma ca doon wax te kii Ngom moo nekkoon le ministre bu ma naan armée datoo waxati nag am ngeen ñaar ak benn sali muy ñett ma ne ko waaw mais population bi dama xalaat ne war nañ ci dugg bu ñu gisee lu baaxul di dugg ci sa quartier nga war a dénoncer loolu fan côté boobu aussi dinañ ci gën a jóg gën cee defa ndaxte comme ni nga waxee rek bu lamp yi tàkkee te li yaatu sécurité bi dina am ñu ci boole ak collaboration population bi sécurité bi dina am bu baax. ok léegi bu ñu ñëwee aussi ci li nga xamante ne mooy politique jeunesse. Mbour xar kanam bi nga xamante ne moom la war a am dëgg-dëgg ci ay ndawam sur le plan démographique jàpp nañ ni que ci àdduna bi ndaw yi ñoo ëpp rawatina ci Afrique mais rawatina ci Sénégal loolu mu nekk benn richesse bu ñu am. léegi yéen ban politique ngeen teg pour que ndaw ñi ci boppam mën a gis seen bopp ci seen politique. ci côté chômage bi ci côté aussi di leen utal ay liggéey loolu tam est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel. bon ñun xam nga dañu dem ci ASC yi. parce que il faut que ngeen rek bokk ci benn entité ñu mën la jàppale. ASC yi ñun financé nañ leen à valeur de 70 millions lañ leen doon jàppale mais ren ci yokk nañ financement am 80 millions. xam nga ci ASC yi ñoom itam de retour dañu war a jàppale maire yi. parce que moo maire aussi mënoon di embaucher rek. li mu am yëpp après jàppale boobu noonu dina am suivi ndax ay ndaw. yoo xamante ni nii seen conscience seen maturité taxul demee noonu yenn xaalis yooyu boo leen ko joxee te àndul ak suivi àndul ak di leen di gunge est-ce que après finalement duñ ko jëndee ay chemise wala ñu dina am suivi ko dina am suivi parce que am na commission sportive ci mairie bi. commission boobu moo chargé wu di suivre loolu. donc am na solo daal mais xale yi ci seen bopp nag vraiment ñoo war a xam jàppale ci parce que comme li ma doon wax sànq daal mooy mairie mënul di fay rek fonctionnement kese fonctionnement budget bi yëpp bëgg a dem ci fonctionnement te ñu war a defar dëkk bi aussi day metti mais ci noonu amu leen yenn politique yu ngeen mën def yu nga xamante ni nii alliés yu ngeen am comme li leen daloon ci Benno Bokk Yaakaar. ngeen dem ba nekk ci coalition ñu dem ba ci biir ngeen nemmeeku ni que ñu ngi leen di xaw a néewal doole mais ñàkkul ni am ngeen benn vision bu ngeen am boo ngeen xamante ni nii même bu leen kenn téye sax yéen di ngeen mën a pare pour teg ay pexe. yu tax ngeen di am ay recettes au delà de li nga xamante ni moom mooy taxes yeeg yu ni mel. waaw xam nga nag ñu gën a Mbour comme ni ñu ko waxee sànq dayoom dafa weesu ndeysaan turu Mbour bi. suñuy recette donc newul véhicule yi la ñu am. taxe municipale. recouvrement ak marché bi loolu dong la ñu am. donc lépp rek la ñu yaakaar. amuñu leneen mais ñun politique pexe ndax xam nga dañuy wax ni que l'art de gérer la cité. et politique aussi vision la. politique aussi xarañte la ba nga xamante ni nii kon naan l'argent c'est pas l'argent c'est des idées. c'est des idées yan idées ak yan bagages ngeen teg ba nga xamante ni nii dina mën a am yeneen rentrée d'argent yu tax ba du ngeen yaakaar ci taxe bi rek. loolu xam nga bu ñu toogee en tant que coalition les 20 ak maire ñu dañu mën a xam comme dañuy voter budget bi nii. yóbbu nañu budget bi fii lañ ko fekk yóbbu woon nañ ko fenn léegi bu ñu toogee ñu ñëpp yàlla nañu gagné ñu mën a seet nag fan la ñuy def ba indi liggéeyu xale yi dañuy vision ban la ñuy defaraat benn. parce que ñun vision bi ñu amoon dëggantaan dëgg mooy nekk defar Mbour man moom bu dee wax dëgg rek defar Mbour ba mu rafet ba pare dëgg gestuwaat leneen parce que mënoo subandoo yëpp. sinon yëpp du jag.
te xaalis tubaab bi di wax qui trop embrasse mal étend. Je crois que c'est très important. Anne-Marie Dione moom lañ fi dalal honorable sénatrice Anne-Marie Dione représenté parti Bokk Gis Gis waaye bokk aussi coalition ànd liggéeyal Mbour ak Fall Sylla léegi bu ñu ñëwee aussi ci façon bi nga xamante ni nii noonu la ñi nekkoon seen ancien collaborateur di Benno Bokk Yaakaar choisir leader bi ñu am di Cheikh Issa Sall au niveau de Mbour loolu yow en tant que ku yëngatu ci wàllu politique ban jàngante ci am. loolu politiquement man rafetlu wu ma ko. parce que ñun Mbour kenn waruñoo tànnal ñu ñoo war a tànnal suñu bopp donc ñoom tamar bokk ma si woon sax maa ngi bokk gis-gis ñoom bu ñu amee seen nit te maire bokkoon si ñeneen bokk si warul day waa Mbour xaaral ma seppi diw seppi maire teg ko fe ne que yeneen maire yëpp nañu jiite ba mu des moom waaw non de quoi maire mu ngi liggéey mu ngi doog a commencé liggéey parce que lam fa nekk yëpp dañoo téye ay fonds mënul liggéey mënul def dara ñu téye ay loxoom ne duñ la lebal dara ndax dañoo bëgg ci fauteuil bi donc bu ki ñu teree liggéey bu ne moom la Mbour laa bëgg xaw ma moom la ñu tànn teg fa ñun tam dañuy merlee maire loolu bokk na ci suñu li tax ñu jàppale ci maire. doon sa force ci ki nga xamante ni moom mooy le maire Fall Sylla maanaam xam nga Sénégal bëgguñu ku ñu néewal doole de ndaxte kii fi toog te muy président dañ koy jàppale woon ndax ñu néewal ko doole donc Sénégal moo bindoo noonu bëgguñu ku ñu néewal doole maire dañ ko néewal doole mu mer ñu merle ko nag waaw jàppale ji ko tax mer na waaye gis naa kër mu ngi liggéey kon nag dina neex a jàppale. Donc léegi bu ñu ñëwaatee aussi ci li nga xamante ni moom mooy ni président de la République son excellence Macky Sall choisir comme ni ko waa Mbour ñu ci bëree bëri ñàkk d'accord ki nga xamante ni mooy Cheikh Issa te nee na mënoon naa nekk loo xam ne dañ koy def de façon démocratique. mu nekk choix boo xam dafay jóge ci waa Mbour. loolu est-ce que sax au sein de Benno Bokk Yaakaar benn donte bokkoo ci. mais en tant que kuy def politique di analyser. est-ce que ay vote sanction sax mënu am ci biir. maanaam ki ñu tànn ñàkkul ne am na ñeneen ñu doon briguer wala am na ñeneen ñu bëggoon di postuler. te mujjee ñu woon am est-ce que loolu tam du mën a nekk seen. mën na doon de yàlla mën na. biir pour ñeneen ñi mer yooyu te nekk ci biir. te loolu kay jarul diil. C'est pas obligatoire. Politique aussi te seen politique ak li ngeen bëgg mooy ngeen jël maire. waaw yow ban pexe nga ci def instant boobu ci xool noo mën a massifier sa man kay maa ngi massifier. téléphone fu ma taxaw ak ñaari nit ñett ñi ne ñu fa fekk ñeenti dinañ fa fekk. dinañ ko may indi ay nit. indi na ay nit ñu bëri ñoo xam ne sax xamuñu ma woon dama toog rek di waxtaan ak ñoom. ñu wax ma affaire yu maire mu ne Fallou Sylla kay yow yaa waaye su ma la tegalee dëgg bi ba wax la lii ma la wax ne suba inauguré rek terre bi teerul sax inauguré waat ñaata yoon ñaar te day wax rek lu ñëw rek mën a inauguré yow itam ngeen inauguré état ci boppam ñun ay démembrement de l'état la na état di doxee na ñuy doxale noonu lu mu inauguré ñu tam ñu def benn tali inauguré def case de santé inauguré waaye du ma xaar ba ci fin ba may inauguré lu ma def rek or ci ndënd